mbokki internet yi ñi ngi toog ak Marietou ginnaaw bi ñu ko waxee heureux ménage madame Ndiaye Marietou ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp gis naa seen teewaay mbokk internet yeeg yéen ñëpp maa ngi leen nuyu merci aussi. alors tey ñu may la borom kër ngay wuyoo madame Ndiaye ñu bëggoon a xam tey yëg-yëg bi fan la toll mbégte mi. ah ku xool sama kanam gi ak ni ma toogee nii xam ne mbégte rek laa àndal mbégte rek laa àndal te lii boo ko xoolee xam ne lii du mariage forcé ndax dama sëy ak ki ma nopp dama sëy ak ki ma bëgg loolu la rek. mais ñoo ngi jëlal la. ah jonge ji du dara lu dul bëgg monsieur Ndiaye rek moo waral jonge bi waaw moom rek monsieur Ndiaye leen na laa koy wax di ko wax ni bëgg naa ko fonk naa ko yërëm naa ko dinaa ko sëyal dinaa ko muñal dinaa ko tarbiyu. lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi parce que en général dañ naan sa mbokku artiste sax laay wax. dañ naan jigéen ñi artistes yi la majeure partie dañuy dem rek pour buzz mais ñenn ñi sëy taxu leen ni jug la ñu leen di digal. loolu ay wax la rek mën naa ni ay wax la rek ndax jigéen bu demee ba sëy donc kooku bëgg moo tax mu sëy da yaa ngi dégg te man ak ki ma sëyal nii dañoo yàgg man ak moom du tey jamais def nañ 3 ans ouais yàgg nañu muy metti ñu nekk muy neex ñu nekk mu nekkal ma fi ker ma nekkal ko fi ci ker mu nekkal ma fi ci naaj. dañu xaw a nemmeeku tuuti tristesse sa kanam lan la sa xel di def. sama xel non demul ci dara dama kontaan rek non dama kontaan ndaxte bu bàyyee ñëpp tànn ma man loolu mbégte la waaw loolu macha allah ndaxte bu mu ñëw ñëpp a gi fi woon ma gis lu nekk ma buux ñëpp ne mooma kon mooma ndax jikkoom doy na ma yaru na yërëm na ma siggil na ma sagal na ma te teral na ma te respecté na ma surtout voilà. ku dégg ni muy waxee dafa mel ni dafa am ñu muy tontu. non tontu ma kenn man ku ma xam-xam ne du ma wax. voilà Marietou ñu gis ne Marietou mooy actrice la fay ci famille sénégalaise macha allah. di fa def lu am solo. te c'est pas facile sëy ak tournée dafa xaw a métti comme ni ko gars yi di waxee yow lan nga nar. man continuer sama tournage ndax sama jëkkër bien sûr comprendre ma ci li ma nekk confiance la rek confiance bi ma ko wan moo waral mu bàyyi ma yeggali sama liggéey du dara. mais du yomb de. bon ça va on va gérer. non on va gérer man ak moom. alors Marietou sànq bi nga wàccee ci oto bi ñu gis ki la lëng sa papa la wala. waaw kooku sama papa la kooku sama xol la sama papa la sama xol la ndaxte aw ma lu dul moom man aw ma lu dul sama papa ndaxte lu nekk xam nga rek diggante papa ak doom dafa jege man heure bu ma amee lu ma métti plutôt que ma dem tourner sama yaay damay dem ci sama papa bu ma bëggee jooy damay ñëw sukk ba ci ay tànkam ma jooy kon moom aw ma fayam du dul di ko ñaanal yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaawam yàlla na fekkee lépp ci barke alxuraanu karim. bi nga wàccee ci oto bi da nga jooy sa xel dafa am ci lu mu def. non damaa kontaan ndaxte bu ma tourné gis ñi ma entouré ñi ma wër kanam yi defal lii mbégte boobu moo ma jàpp mais du dara. sa papa bi ngay dugg ci sëy bi dafa am lu mu la dénk loo xam ni tax na sa rongañ war. sam papa lu dul muñ ma xool ci sama yaay ji ndax moo ko fi muñ ku nekk xam nga kër famille ni mu méttee mais teewul sama yaay dafa toog di ko muñ di sëyal sama papa boobu ba léegi te dara du ñaaw bu soobee Nabi Moustapha donc sama papa kàddu yooyu bu ma dénk man bu ma ko xoolee ci sama yaay rek dinaa sëy te bu soobee Nabi Moustapha dinaa sëy ba dee ndax sama yaay doomi sëykat la jur c'est extraordinaire. mooy sama lépp sama papa mooy sama lépp sama papa bu ma yoroon àdduna nag li ci biir dama ko koy jox man ku ma bëgg a jege rek ku bëgg a jëlaal sama xol tuddal si sama papa duma ko weccoo kenn. mu ngi taxaw di la dégg ban message ngay lancer sa papa. di ko wax je t'aime rek papa je t'aime trop sama xol laa ko def waaw voilà. alors lan ngay wax monsieur Ndiaye. monsieur Ndiaye est-ce que waxuma ko woon ba pare xam nga waxaat ko rek lu dul di ko wax ne nopp naa la lool mon amour je te love trop. bëgg naa awa yaay la wala. awa yaay kese awa ñaareel ñetteel ñeenteel first and last. mais loolu dañ koy tere jamono ji. oh non. ñu gis bi nga xewlee macha allah comme ni ko waxee sànq sa xarit ci gar nañ la taxawul la sa relation ak ñoom. ñii sama relation ak ñoom du tey ndax yàgg na
samay amis d'enfance lañu ay xam na ay 14 ans 11 ans d'amitié xam nga loolu yàgg na ñuy neex ñu nekk fi ñuy metti ñu nekk fi keroog ba ma liwee dañoo samp seen groupe bi man bokkuma ci dañ maa retiré si groupe bi def li ñuy def comprendre nga kon ñii aw ma seen fay man yàllaa ma boole ak ñoom te yàlla xam na lu tax ñu boole ma ak ñoom lu ñu di leen ñaanal sama doom ji sama doom yi sama mag yi di leen ñaanal képp ku si amul jëkkër yàlla na ko suñu borom may jëkkër képp ku nekk ci projet yàlla na sa projet mat bu soobee Nabil Moustapha voilà. Mariétou sa xamante ak monsieur Ndiaye fan la jóge. sama xamante ak monsieur Ndiaye yéen da ngeen waa mais fàtte naa ko nag bizarrement. dégg nga xale bi naan ko non fàtte naa ko daf koy bañ a expliquer. fàtte naa ko. sa relation aussi ak Marlo xam sénégalaise nga nekk aawam. ma ñëw waaw aawa madame Ndiaye. Marlo dafa nekk ku baax pas Mar sax famille sénégalaise bépp muy soxna muy bintu boo leen gisoon sax Bintu Jaw mi ngi fii yegg si na ñëpp daal ñoom ñëpp baax ñoom ñëpp yaru on est une famille foofu famille la amul xiiroo ak ŋaayo ak kenn donc merci mais gisaguñ fi ñu bari quand même. léegi ñu ñëw réception bi des na damay dem solu ji ñëwaat waaw maa ngi ñëw ñu dëbb dëkk bi incha allah merci beaucoup jël ma lii mooy réponse. ñaareel ñetteel ñeenteel tëj fépp. ak maîtresse. yéen a ngi may dégg man mat naa ko seytaane nga ne xale yi bëgg a dugg si Mariétou nga ne mën nga ko lan. mat naa ko seytaane maay aawo maay ñaareel maay ñetteel maay ñeenteel te man lañ bëgg man lañ takk maa ko xale yi dañ dem toog. man lañ toog Mariétou sa xarit ñu ngi sottee sa xarit yi. toogal ne ñu xool ba grand bi tey nag bu ko defee après ñu xool ah loolu tam ne man ñu Aji ñëwal nii ñëwal nii. Adja, mun na laa romb ne. Bien sûr, vraiment. Waaye.